fay la voilà kon mbokk yi fii fan la ñoo ngi fii nga xam ne nag moom moo di ci seen saa yi damay jeexal de man saa yéen lay fóol leen man damay laaj ah waa déedéet dama lay wax rek yow lay fóol yow vidéo yi ngay kii dugaloo ko fenn ah waa déedéet ah boo ma xalaat yaat naa la ko def voilà kon mbokk yi ñoo ngi fii nga xam ne nag moom moo di ci Thiénène ànd ak nga xam ne nag moom moo di honorable député Sokhna Fatma Mbodj waaye itam gis neen li nga xam ne nag moom moo di cortège bi ñu ngi ci li nga xam ne nag moom moo di ci terrain bi wàcc ci dëkkaan yi kon nag ki nga xam ne nag moom lañu àndal moo di honorable Sokhna Fatma Mbodj bokk ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di candidat yi waaye itam bokkoon ci ñi nga xam ne nag demoon nañu ci assemblée nationale ci atum 2022 waaye itam ànd ak ki nga xam ne moom moo di honorable député Cheikh Thioro Mbacké waaye itam bokkaat na ci ñi nga xam ne fas yéene nañoo dem ci pencum ndawi réew ma bokk na ci ki nga xam ne moom moo di soxna Khady Sow waaye itam Ahmadou Lo Gomaay Diaw nekk itam ca rilar bi nekk itam li nga xam ne moo di Sadio nag dañuy wéy ànd ak yéen dina wan li nga xam ne moom moo di campagne yi nga xam ne Cheikh Thioro Mbacké ak i naataangoom ñu ngi koy amal fii ci département bu Mbacké kon ñu àddu ngeen di teewlu nga xam ne moo di liste